jàmm procès bi am ci diggante Mame Mbaye Niang ak kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ba léegi de jeexagul ndaxte su fekkente ne ci jiite Pastef daal dinañuy teg ci noddam ñaari weeru kaso yoo xam mu war a jox ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang koppar bu toll ci 200 millions dafa mel ni ba léegi daal mbir ya jeexagul ndaxte procureur dafa def appel ak tamit ki nga xam ne de moom mooy Mame Mbaye Niang loolu nag moom moo tax ba tey jii ci biir jolikaay bii di ci quotidien suñu naataango yi duñu xamal ne ay avocat Ousmane Sonko ñoom la leen leer ba leer la leen wóor ba wóor moom mooy ne ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi la ñu bëgg rek moom mooy fexe ba kii nga xam ne moom mooy seen client di Ousmane Sonko du bokk ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal jolikaay bii di ci quotidien di ñëwaat kon ci yuuxu wàllu gi nga xam ne démb ñii nga xam ne ñoom ñooy ay avocat Ousmane Sonko daal dinañu koy fësal ndaxte bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu ki nga xam ne moom mooy maître Bamba Cissé su fekkente ne bëgg-bëgg parquet bi daal dinay antu mën na am sax ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko du mën a nekk candidat ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal te tey jii tànk yi ñuy jox yëpp loolu dong de moom moo leen tax a jóg ci biir colikaay bii di l'info suñu naataango yi kon di ñëwaat ba léegi ci ay avocat Ousmane Sonko ñoom ñi nga xam ne nag ña ngay xamale fépp ne su fekkente ne appelu procureur ak Mame Mbaye Niang mujjee naa antu de suñu maytuwulee seen client googu du nekk candidat yor wi moom daal di gis tamit ne ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi ñoom ña ngay def seen kéemtalaay kattan ngir fexe rek ba ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko du mën a nekk candidat ndaxte peine bi nga xam ne dañ ko nar a teg ci ndoddam mën na am sax day yàqeet lépp lu jublu ci ay droit civique am ci diggante ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck ak Macky Sall diggante boobu fan lay mujjee julikaay bi de la mandat moom moo koy laajte ndaxte dafa mel ni xëccoo bu tar moom moo am ci seen diggante ak li mujjee xew nag ak ki nga xam ne de moom mooy Yankhoba Diattara suñu naataango yi daal di njort ne ki nga xam ne de moom mooy Idrissa Seck moom léegi carte yi daal dinay leer moom dafa bëgg a nekk candidat ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal te loolu ngir mu mën a am faw mu daal di tàqaliko ak ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall wanteew jolikaay bii di critique la mu gis moom mooy ne Idi de bu jógee nag ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ngir fas yéene demal boppam ci wàllu élection présidentielle bu ko yeboo mu xam ne du fa am dara te it loolu sax day tax ba carrière am ci wàllu politique fa lay jaaree daal di nax saay am na ay coppite ci état major général des armées jolikaay bii de Le Quotidien mi ngi ñee xamal ne général Mbaye Cissé moom moo wuutu léegi général Cheikh Wade moom moomu kay di général Cheikh Wade lan moo waral ñu daal di ko fay jëlee suñu naataango yi di njort ne ab communiqué goo xam ne waa Yewwi Askan Wi fësaloon nañ ko doon xam ne ñoom waxtaan ñi kawe ci l'armée bi loolu moom moo tax ba ñu dellu ginnaaw ci ay manifestations yu ñu bëggoon a amal jolikaay bi de Le Quotidien di laajte ndax li ni mel sax taxul ba ñu daal di fay jëlee ki nga xam ne kon moom mooy général Cheikh Wade kon nañu jàpp ak jolikaay bii di 24 heures ni général Mbaye Cissé léegi kon moom mooy semga bu bees bi enquête yéenekaay nañu ko xarañ nag la ñu daal di teg ci boppu l'armée bi ndaxte ki nga xam ne de moom mooy général Mbaye Cissé moom ba mu amee fukki at ak ñaar la tàmbale di sol tenue rax ci dolli moom dafay faral di wàcc ci terrain bi ku xarañ tamit ci wàllu gànnaay moom la ñu daal di teg ci bopp l'armée bi l'observateur tamit di ñëwaat ci jaar-jaaram ci biir jolikaay bi di Le Soleil suñu naataango yi tamit di ñu xamale ak général Mbaye Cissé ci wàllu jaar-jaaram tàmbale ca Bango ba mu jéefal li nga xam ne kon moom mooy Dial Diop mu nekkoon kon un ancien enfant de troupe bu ñu ràññee torop moom mi nekkoon chef d'état-major particulier président de la République ci fukki fan ci weeru avril gi ñu nekk ni la fas yéene tàmbali fonction am ka koy wuutu fa mu nekkoon léegi moom mooy vice amiral Omar Wade moom mi nekkoon chef d'état-major de la marine nationale kooku it contre amiral Abdou Sène moom moo ko nar a wuutu moom mi nekkoon conseiller défense bu premier ministre feetu Pâques yeeg feetu Korité yi suñu maytuwulee dina métti torop ci ñi nga xam ne ñoom ñooy góorgóorlu yi jolikaay bi di Tribune ne la ko waral moom mooy yokkute ga ñu gis ci njëgu ndawal gi mu nekk nag xar wala boog sax yàpp mbaam jolikaay bi di Tribune ne ñu loolu yëpp boo ci yokkee nag ñàkkum suukar su tar si nga xam ne moom la ñu nemmeeku fii ci mim réew te loolu sax mën na xajamal ngalax bi ñu jeexale ko jolikaay bi di Libération ma ngay ñëw ci mbir bu doy waar bu xewee ca kër Ndiaye Lo foofu benn Jakarta men bu tudd El Hadji Malick Ndoye lañu daal di faat ki def ni mel nag jolikaay bi di Libération mi ngi ñi xamal ni mu ngi tudd Siteu moom ku dëkk Pikine la wante dafay faral di dem fële nga xam ne moom mooy kër Ndiaye Lo foofu lay faral di fréquenter moom moomu nag di Siteu keroog ba ñu buggee amal nag distribution wu ndogu jaarale ko ci ay café Touba noonu nag la buggee woon képp kuy romb daal di koy jox weccit ba mu demee nag di sonal benn waaye ci wàll gi ni mel la ki nga xam ne moom mooy El Hadj Malick Ndoye daal di ñëw ngir
daal di nekk ci seen diggante ci noonu la ko demee paak ci baat bi ba ki nga xam ne kon moom mooy El Hadj Malick Ndoye ba ñu ko yóbbee ca bërëbu fajukaay mu mujjee ñàkk bakkanam fu mu nekk nii nag gendarmerie ubbi nañu ab l'enquête di wër ki nga xam ne kon moom mooy Siteu lii moo nekkoon waxtu lugat yi li gën a fës ci biir